ministre bi danaa am ay recommandation yu ma ko jox am ci approche bu mu def boo xam ne d'accord ma ak moom mais ci li mu taxaw ne ñii ñoo remplir nanga wala ñiyee légal man dama jàpp ne loolu dafa war parce que yéen a ngi fi woon xamoon ngeen lii tax nit légal te defu leen ko yéen a ngi fi woon bu ñu ñëwee ci code de la presse bi tax légaluñ kan ñan ñoo ko voté ñii ñoo ko voté député yi ñoo ko voté wala 13e législature wala 14e législature du 15e législature bi kon 14e bi la maanaam non 13e législature bi muy 2017 waaw kon Macky Sall ngay gis bi ko Macky Sall di def projet de loi parce que du député yi bu dee député yi proposition de loi la organe de presse yee ngi fi woon yi ngay wax bi ko Macky Sall di votelu patron de presse yi ñi ngi fi kon su amee loo xam ne jaarut yoon lu teewoon ñoom ñu ŋàññi ko lu taxoon booba Sidi Lamine moo doon ŋàññi nekk à l'avance ci ñoom di leen wax ñu seetaan ko biñ demee ba Sidi Lamine wàcc ñu continuer di persécuter Walfadjri képp ak xeexam biñ leen di tëj mook seen TV ñoom képp ak seen xeex ñenn ñi sax di toog seeni plateau naan def nañ lépp ba mu des journalisme ba mu jigi seen TV jàpp ne bu demul ci wet gee wala nanguwut lee dootul am mu jigi Walf képp des ci di xeex moom la ñuy jàpp ay journalistam askan wi donc moo ko doon xeexle su dul loolu ñuy rëq seen digg teg code de la presse bi di ko appliquer code de la presse boo xam ne ñi ngi laaj ay 10 ans d'expérience dem sax ba code de la presse boo xam ne pour nga am carte presse boo xam ne pour nga am ko day fekk ngay évoluer ci média te alors que pour média jël la dafa waroon a sukkandiku ci am nga carte. ou bien am nga ay diplôme. déedéet waaw non am nga diplôme maanaam ma ne carte bi li nga waroon def mooy am nga ay diplôme mais diplôme yooyu boo ko amee une fois boo laajee carte dañ la ko war a jox parce que am nga diplôme war nga ne man nga ba pare ci lii lañ la tàggat te ci nga pare woon dem kon dama jàpp ne carte bi da nekk professionnel mën na nekk mais li ñuy laaj ci kii pour wane ne benn organe de presse faaw kii am presse écrit faaw nga am 10 ans d'expérience beneen bi 7 ans nag mais loolu fu mu tege moom laa lay wax maanaam loolu dafa sa xelut te pourtant ñoom ñi ngi ko doon gis ba pare te ni waxuñ dara ngeen ñëw ci seen article 18 bi ca la muy dem bay bañ nga xeebeet nit ci diineem dëggantaan muy dëgg ci culture am wala nationalité am wala nangam te muy dëgg mais lu ci indi ci wàllu sexe yaa ngay dugg ci wàllu mbirum góor jigéen yooyu ñu ci sëmbaxtal nga xam ne mën na leen a protéger wala naam yooyu yëpp dañ ko waroon a taxaw waxtaane ko ak li ciy lor yëpp mais ngeen bàyyi bañ ñëw de dañ koy appliquer loolu tax na ñu jàpp Pape Alé Niang jàppam bu njëkk mooy amoo carte presse tax na ñu jàpp Serigne Saliou Gueye amoo carte presse tax na ñu jàpp Babacar Touré amoo carte presse ak yu demee doon te alors que ñëlee nga fa woon ak yombal waroon cee am ñoom it ñu waroon koo wuti mais pour wax la ne ñi fi doon nekk waroon ko xeex biñ ñëwee kii bëgg koo appliquer léegi nag foofu nag laay waxee ministre bi nag man ak moom ak Ousmane Sonko ak ñeneen ñëpp ñun xamoon nañ ne code de la presse bi baaxut comme ñun dañoo woote jubal jubanti li ñu waroon njëkk a def mooy teg code de la presse bi saam ko ne ñëw leen maanaam ñi nga xam ne ñooy nekk ci média yi ak ñi yëngu ci culture parce que du média yi rek yéen média yi bu ngeen di wax da ngeen di wax pour diine ji da ngeen di wax pour culture bi da ngeen di wax pour enseignants yi da ngeen di wax ak ñëpp bu boobaa ñu toog waa CNRA kilifa diine yi sportif yi artistes yi wala nangam ñu xool code de la presse bi nan lañ ko war a tëree ñu tëree ko nu méngoog jamono ñu ne à partir de nangam yéen ñëpp dem leen ngeen dox pour ànd ak conformité wu code bi. non mais ça gis nañu ci loolu li nga wax ne normalement dans les normes loolu moo waroon nekk parce que nag ku xef ba créer fi entreprise andi fi ay doomu réew mi di ci liggéey donc dafa bokk ci lu yóbbu ci réew mi kanam ndax nag ay doomu réew mi kese ñooy liggéey ci presse yi kon ku nekk dafa waroon a wuti ay papier ba mu mat sëkk mu légal mu liggéey loolu lu war a mun a nekk la mais nag ñu gis nañu première sortie Ousmane Sonko
une semaine après Tabaski avant Tabaski autant pour moi Grand Théâtre lu mu njëkk attaqué mooy la presse te la presse on peut dire tey jii nii parce que bu amee doole à 100% presse Sénégal def si joué à 60%. loolu moom du dëgg bu doon presse Sénégal Ousmane Sonko du ñëw bu doon presse li tax ñuy wax presse rek la Ousmane Sonko du yegg si. ah mais presse bi joué na ci carrière Ousmane. joué wu ci dara bu amee luñ ci joué lu tuut la te nanguwaat nañ ko au moins sax dañ ko doon mettre les bâtons dans les roues. presse Sénégal laa lay wax kay man fii laa lay wax buñ ko xoolee. presse Sénégal bokk na si ñi nga xamante ne comme par exemple Pape Alé Niang ak ñeneen ñu jàppale. ndax léegi lu ci fekk Pape Alé xam nga tey da nga maa wax rek Pape Alé lan la mujj dem defi Dakar Matin lan la ko jural ñu dàq ko fa mu nekk. léegi kon léegi kooku moom lan la participer ci. waaw non man léegi kay da ngay ñëw. site internet yi kay boo ñëwee dama lay wax waaw. xam nga mais bu ñuy wax presse ñi ñu jàppee presse maanaam réseaux sociaux concerné wu leen boo xoolee li ñuy wax presse écrite la ñuy wax ak web waa presse en ligne mooy ñuy bind loolu lañ ci wax mais waxuñu comme yéen ñi bu ñuy wax presse en ligne du yéen ñii maanaam bu ñuy wax mooy ñi nga xam ne tey bon waaw presse en ligne maanaam mais presse kii la ñuy wax li ñuy wax web TV waaw presse écrite bi nga xam ne tey voilà bi ñuy wax mais bu may wax tey mooy comme les sites internet wala yooyu participer nañ ci côté boo xam ne mooy joxe la parce que Ousmane était un bon client mais li tax Ousmane mën a nekk un bon client moom dafa am médium bu mel ni seen bos doon taxaw di mën a jëlal boppam bu ngeen ko jëlul mu taxaw mais bu ngeen jëlee li ngeen di am ci ay vie ci Ousmane du ngeen ko am feneen mais su ma doon wax mooy li ñuy wax presse tey tax ñu koy wax presse bu ñu wootee ñay wujji xam bu ñu wootee presse tey bëri na site en ligne yoo xam ne fii boole wuñ leen ci sax boo xoolee sax lii ñoom boole wuñ leen sax ci li ñuy kii bi ministre bi teg parce que concerné wu leen mais li ma ci bëgg a wax mooy mbir mi même bu ngeen fexe woon Ousmane ñëw fii du tee entreprise la yéen da ngeen a taamu liggéey entreprise wu ki nga xam ne mi ngi yëngu ci BTP taamu liggéey su ngeen jógee am na ñu naan état xamu reconnaître leen wala nekkuñ en règle te alors que ñi ngi fay impôt ñi ngi dem wala nangam déedéet bépp entreprise da nga am lante ak ministère de l'économie et finance mooy pour nga ubbi da nga am registre de commerce am NINEA loolu da nga jéggi benn étape du dañ naan nekk nga en règle xam nga nekkul benn tomb règle dafa xëccu def nii règle bi nag bi taawee ko boo nee bëreet dox quelques millimètres nekk nga foofu en règle mais bu règle bi demee ba ci digg bi mu noox lu ñuy wax am na exception qui fait la règle même mu amaat beneen noox kon léegi bu boobaa am na ci lu nekkul en règle li ma ci bëgg a wax mooy ki nga xam ne entreprise bi yëngu ci wàllu mine bu ubbee dafay wàccoonte ak ministre de l'économie et finance une fois mu wàccoonte ak moom ci wet googu mooy jéggi na étape boobu mais am na code minier mais bu wàccoowut ak code minier nekk na en règle wala nekkul en règle kon nekkul en règle kon looloo tax ñuy wax kon da ngay jàpp ne entreprise BTP bi su jógee di exercer comme que wàccoo na ak ministre de l'économie ak finance mais am na fu muy yegg day am affaire ak ministre de l'habitat am na fu muy yegg non xaaral rek kon entreprise de presse bi bu nee bëreet moom it mën na nekk en règle ci diggam ak impôt fay ay impôt wala nangam mais dafay amaat problème ak code de la presse kon bu wàccee wut ak code de la presse nekkul en règle léegi man nag ci foofu dama leen fay fekk ne leen man code de la presse bi moo baaxul loolu la ñuy bokk nangu mooy dañ ko war a tëraat teg waxtaan voilà bien loolu mooy dëgg parce que Ousmane xamoon na ne baaxut ministre bi xamoon na ne baaxut te boo fekkee jub-jubal jubanti la ñu woote kon bu ñu xamee ne lii baaxut ministre bi dafa war a taxaw ñu fexe jubbantiwaat code bi ba pare. jóg foofu kii sax dama lay doog. bismillah li nga xamante ne Ousmane Sonko xam na ni code de la presse bi baaxul ak ministre bi ci boppam xam na ni code de la presse bi baaxul ñi nga xamante ne Ousmane Sonko seen première attaque bi ñu njëkk a def bu ñu toogee ci réew mi mooy fexe la presse ñi fi nekk ñu fay ay impôts et domaines dañ ñuy yoroon ay bor te bor boobu noonu on peut dire président Macky Sall balaa mu fi quitté un mois avant defoon benn comment dirais-je dafa bindoon ab lettre ñii naan dafa signé décret bi ñii naan signé wu ko maanaam ko képp koo xamante ne yaa ngi liggéey ci presse nga yoroon nga yoraloon bor impôt et domaine baal nañ la ko ñu gis. président mënta baale bor.
d'accord ñoom moom président Macky Sall moo ko def. dafa def lu dul yoon dafa jalgati jalgati na yoon. waaw président Ousmane Sonko ñëw. président Diomaye premier ministre Ousmane Sonko nee na premier ministre Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye bu ñu njëkkee ñëw dañoo jàpp presse yooyu am na ñoo xamante ne ci presse sénégalaise ñu ngi ni mënuñu fay seen employé 6 mois de cela ku ci mel ni Maïmouna Ndour Faye bu 7TV ku ci mel ni Bougane Gueye Dany bu Sen TV ñoom ñëpp dañ leen wax ni dañoo yoral bor ñi nga xamante ne mooy impôt yi demee léegi nag koo xamante ne wul moom légalul est-ce que nu mu mënee fay bor. ku légalut non xam nga moom laa la wax léegi. bul jàpp légalité ci wàccoog ministre de l'économie et finance loolu mooy en tant que entreprise buy taxaw légal am registre de commerce am ni ne yaa mën a doxal ñu lay fekk di la fekk fi nga nekk kooku xam na sa bureau avant ngay exercer bi ngay exercer lan nga amalaat problème muy ministre télécommunication et économie numérique nangam am problème ak code de la presse mu teelaa légal. kon est-ce que ministre bi warul woon bàyyi ba ñu defaraat code de la. waaw non xam nga man loolu wax naa la ko ba pare léegi yow li ngay wax ñu ñëw ci Macky Sall dafa def lu dul yoon. warut a baale. amnistie bii ñu voté. kon bii ñu baal est-ce que Ousmane Macky Sall dafa jékki-jékki def déclaré rek ne baal nañ ñi doon toppee ñi rayoon nit ñi wala ñi nangam bi mu ko bëggee def nu mu def. dafa def projet de loi yóbbu ko assemblée voté ko. même bu bëggoon a baale bor noonu lay defaat projet de loi yóbbu ko assemblée ñu voté ko bu ñu ko xasee voté bu boobaa baal nañ la maanaam li ma ci jublu mooy président mënut a tax ñu baal la bor pour ñu baal la bor ci yu mel noonu assemblée rek la mën a dagge mooy def amnistie fiscale ak amnistie leneen ak leneen pour wax la léegi ci noonu bu dee kaaw Maïmouna Ndour ca article 94 ci code de la presse dafay wane ne média signalu nangam ak mënuñ ko jaay mënuñ ko seede mënuñ ko def leneen ak leneen kon foofu ba tey beneen kaala boo xam ne moom moo fute mais man damaa yeggaat foofu bien sûr dafa jënd licence ci waa LCS télé bi mu yoroon ñeneen ñoo yoroon licence mu jënd ko ci ñoom loolu code bi da koy tere waaw léegi man damaa bokk ci ñi gëm ne licence dañ ko war a jaay bi nag suñ koy jaay dafa war a mel ni oto boo koy jaay parce que yow bu ma la doon jaay téléphone wala may jaay leneen facture képp a ñuy boole ma defal la facture nga dem ma dem wala sax ma bañ laa defal facture jënd nga mais bu dee njaayum oto ak njaayum terrain wala il te faut nga dem ci notaire bu dee njaayum oto faaw nga dem service des mines wala nangam dem police nangam kon média tey amoon na kuréel goo xam ne moom la ñu war a teg